képp koo xam ne yaa ngi seetaan sunu chaîne bi di Touba Xassida TV ñu ngi lay ñaan nga abonné tey bés cloche notification bi ndax lépp luñ dugal rek nga bokk ci ñi ko njëkk a jot. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi nuyooti nañ leen bu baax a baax ziara leen bu baax a baax di leen ñaan na ngeen wéy di abonné tey partage tey like tey nag ñu fas yéene leen indilaat kan Cheikh Mouhamadou Rafail Mbacké mi nga xam ne si ne xutbaam bu ne jar na sol daldi wecc dem teewlu ji ko déglu ko xutbaam yooyu lañ leen indil ak waxtaanam yi nga xam ne si ne mi ngi koy def kon Cheikh Mouhamadou Rafail dafa nekk nit koo xam ne ku mat a bàyyi xel la ku mat a topp la ku mat a seetaan la ku mat a siifur la kon mbokk ñi ngi leen di ñaan rek ngeen topp ñi ñu dem indil leen ki nga xam ne si ni moo di xutba Cheikh Mouhamadou Rafail Mbacké ci kàddu yi am solo yi nga xam ne si ni yëkkati na ko yéen ñi bu ñuy topp nag am ci loo xam ne si ne da ngeen koy jëmale ci wàllu publicité wala la ci aju numéro bi mi ngi noonu da nga koy jël bu ko defee incha allah nga contacté ñu loo bëgg a daw ci publicité boo ñu ko waxee incha allah rabbi dinañ ci def suñ kamtulaay kattan incha allah kon mbokk yi ñu teewloo Cheikh Mouhamadou Rafail Mbacké jërë ngeen jëf. bokk yi gannaaw bu ñu sante sunu borom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi baal xaq ñëpp tey baalu xaq ñëpp yàlla nañu yàlla na ko jéggal bokk yi ci at mu jot am na bis boo xam ne dañu koo jàpp tudde ko bisub àdduna bi di ca tudde ko bisub njaboot gi njaboot nag ci dégginu àdduna boobu ñuy wax te bokk yi saa boo déggee ñu ne àdduna bi limaale wuñ ci ñun ñi nga xam ne yoruñu ngi suukar baraam bu ñu àdduna bi rek ñan ci jublu mooy ña nga xam ne nawlonte nañ waaye boolewuñ ci ñi nga xam ne yoruñu ngi suukar baraam ñooñu nag seen dégg yi ci njaboot ab jullit war na koo xàmme ak dégginu wi lislaam wax ne na ko ab jullit dégg njaboot bokk yi ñoo xam ne bu ñuy lim ak njaboot danañ tudd nit naam waaye léeg-léeg ñu boole ca muus boole ko ci njaboot mu ñoo xam ne muus rek moo leen di wétti léeg-léeg ñu boole ca bëy mu ndaw léeg-léeg da ngay dem ci koo xam ne bëy mu ndaw dong moo koy wétti mooy wétti lam am nañu ci ëppal sax dem ba jël jaan ñi nga xam ne sax nit ñu ñi mu ko tudd def ko wéttal loolu nag bu tëj fa lislaam joxañ jullit bi moom mu nag su fekkee dafa jàpp ci at mi bis bu mu naan bisub njaboot gi la jullit yépp ñu caamaasi dugg naan bis biñ jagle njaboot gi ci adduna bi te xam nañoo dañ cay naawandoo dong ni rammutu waaye am tam ak jaxaay amu ca kenn ku def rammutu nag itam tolluwuñ ay dong tolluwuñ ay laf bokkuñu fi ñuy naaw jëm bokkuñu lu ñuy lekk sax fa ndax rammutu du fàdd ay lekk mënut a fàdd kenn kon bokk jullit war nañ xàmmee saa su nekk fa muy teg tànkam lu adduna yëngu-yëngu ak lu mu soppi bokk yi ana fu lislaam joxoñ jullit bi ne ko fee la njaboot nekk moo ko wax ci alxuraan ne bokk na ci ay kawtéefam moom suñu borom subhanahu wa taala bind gi mu bind nun nit ñi wala mu cay fàttali ne njaboot la ko tudd dëgg mooy koo xam ne danga koy woo mu dikk bari na lu ñuy woo mu ñëw waaye da ngay wax mu tontu nag da ngay wax nit mu tontu loo xam ne day méngoo ak leneen wax doo wax bu nekk muy sax wala mu yëngal wala mu yëngali laa xam déedéet moo tax suñu borom nekk ku ne ci ay kawtéefam dëgg yi ñuy xool yoo xam ne ku am xel wala nga ciy xalaat bind gi mu bind nun nit muy góor ak jigéen ku ci nekk mel na ko yàlla binde woon ba muy judd
neen ko adduna la jaaxal demal xool foofu rek kenn ku nekk na ko yàlla bindee woon muy góor wala muy jigéen ba mu ñëw ci adduna mën na soppi ko nag yóbbaale ko ba mu xëy mel na ne waaye kenn ku ci nekk nay delloo xelam ni ko yàlla bindee woon ba mu ñëw ci kaw suuf si muy ku góor ak ku jigéen ñëpp daal kenn ku ci nekk xelam nekk ci taxawal njaboot foofu nag mu ne leen def leen ndànk mu wen leen ana nu ñuy tànne ku bëgg a taxawal njaboot ana nu mu koy tànne mu mel ne góor la jëkk a waxam waaye wax nag jigéen ñi ab lim faw kii jiitu ca topp ca waaye ñoom ñaar kenn ku ci nekk dalaa woon ay nattukaay yoo xam ne saa bu sama xel nekkee ci taxawal njaboot ana na koy tànn wa min ayaatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwaajan li taskunu ilayha wa ja'ala baynakum mawaddatan wa rahmatan inna fi dalika la ayatin li qawmin yatafakkarun bokk yi ci suñuy kàllaam moom dañu dajal lu ci benn baat wala ñaar mbokk yi nit ku góor su demee bu tabax kër ku ci dugg xool xam ne kii tabax na kër dëgg ci la tabax li ñu xam ci ay kër lii ne ci kër ma nga ci kër gis nga su amul soxna duñ ko tuddee ku am kër waaye ku am soxna te amul kër dañ naan diw samp na kër kon day mel ni jigéen moom mooy kër foofu it nit ku ñëw sedd na fi jigéen loo xam ne kenn seddu ko gannaaw dafa tuddee kër ak la ci biiram lépp fa kon njaboot bu lislaam joxoñe jullit fa mu ko jëkk a joxoñ mooy góor ak jigéen kenn ku ci nekk mel na ko yàlla binde woon su boobaa li ñu am yaakaar ne yëf yi mën naa par kenn seqi ñu ëpp kenn ëpp ñaar moo tax suñu borom wax ci alquran ne ku ko mën na ko def waaye ku bëgg def te mënu koo def it ku ko mën a jàppale ba mu def ko na ko sa jàpp wa ankihu l-ayama minkum saalihiina min ibaadikum wa imaa'ikum in yakunu fuqaraa yughnihim allahu min fadlihi wallahu waasi'un aliim bukk yi taxawal njaboot benn ak jàpp yàlla ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na bu ëllëgee day fuukarewu bu ñu ko woowee woo ay ndawi yàlla yi ko jiitu woon kenn ku ci nekk ànd ak sa mbooloo nee na moom day bu sañoon day fuukarewu ca kanam ñooña ndax mu leen ëppale aw xeet kon jaamu yàlla bu rëy da caa nekk waaye suñ bëggee ay góor ak jigéen ne gàñ ci réew mi it faw ñu jaar foofu bu ñu wax mënut a jaare fenn fu dul ci góor ak jigéen kese góor ak nit ak jigéen nit laa wax léeg-léeg gis koo xam day nax boppam yor doom joo xam ne nee naay dafa doomoo wutal ko ay këyit ñu laa ko sa doom ci muy wane ay mbagg te wóor na ko lu juru te xale boobu mu yore saa bu nee ba xam ne juru ko it duutu yëg dara ci moom yëg ca moom ba tax fu mu jëm topp ko la mën a dugg boppam rek waaye saa bu nee nga xam ne kii juru ko moom duutu yëg dara ci diggante na nu muy fex ba tàgg moom loolu lay nekk kon ay góor yu jigéen ak yu góor yoo xam ni saa bu séenee seen ndey wala seen bàyyi fëx wutali ko liñ mën a ko tox lañ koy tàmbalee xam ñoom ñaar ñoom liñ dikk xam suñ ci jógee tàmbalee xam ne ñu dëkk ci kër wala ñu dëkk ci koñ bi mën a dox seen waaye nañ leen gis ko dam kuy nax bopp yor loo xam ne dañ ko defar ba mel ni nit yor nopp yi gudd tool bi na mu ko bëggee ndax mu naan defal na bu toll nii fu mu jëm gagar gagaree
di ko jëndal li ñu jëndal doon nit ñi te wóor du ko jare bal faalu kabiruhum hada fasaluhum in kaanu yantiq fa raja'u ila anfusihim summa nukisu ala ruusihim laqad alimta ma haulaa yantiq. kon jamono ba ko alxuraan di wax boobu nit ñi foofu lañ tolloon waaye jamaat ba yàgg nit ñi wëlbati ko waat jëmaat foofa di gën a def loo xam ne boo ko waxee du lu foo ko fàtte mun fa jëlee boppam bu doon lakk tam dafay toog bu doon ndox day lakk waaye mënut a wax lépp lu tax ñu wax mu def ko noonu dellu gën a mënu koo weesu waaye bukk yi fas yéene samp kër dana def ñàkk bu ñàkk nit ki moo xam muy góor wala ci waaye it mën naa musal nit ñi ñu di ko joxañ waaye it dana boole nit ki ci ñi fi bàyyi dara bàyyi fi dara ñu di ko xool ñeneen baat bi ñuy wax dee dëgg mooy koo xam ne dem na bàyyiwu fi dara du sikk nag am nañu yàlla dogal ci ñoom yahab liman yashaau inaatha wa yahab liman yashaau dhukura aw yuzawwijuhum dhukraanan wa inaatha wa yaj'alu man yashaau aqiima waaye am na ñoo xam ne ñoo ko ci jublu ne naan bëgguñu ko ñooñu ñoo leen fi indi bu ñu defoon ni ñoom duñ am moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yéen mag ñi ak ndaw shaab ci mag la jëm kon ka ko mag mën na caa bokk yéen ndaw ñee ak seeni mag ku ci mën a taxawal njaboot jaare ko ci samp kër na ko def ku ko mënut ba mu mucc ci yee mën a wax duñ koy joxoñe na dëkke ko mais fan di wóor lu bari moom ndax ko day yar ak ruux day yar bakkan day yar bànneex Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg ci ne dërëm bi gën ci bu nit di génne di ko joxe mu ne bi mu jëmale ci ak njabootam nag ka ci gisu mooy bu dee góor la soxnaam bu dee jigéen kam dëkkal ci kër gi di borom këram ñaar ñoom ñoo fay nekk ba yàgg ñi leen fay fekk leen fa moom ñi daan nañu wax ne diw ñi de daa ko fi waxtaan neexe nag waxtaan fi mu neexe mooy suy wax la ko soob ba déwén kenn du ko mën a rawati nag mu toog ci ëttam ndax su jigéen ñi waxee mu ne ko yéen yow mënoo cee xam tax boobu ñëwagoo ci kër boobu lay faq boobu moom mënu ci su ko ne waxee mu ne ko yow kat booba ñëwagoo ba jigéen ñëwagoo moom ko ne mënu ko am kon ku ko fekk lu ko neex léegi alquran bi wax ne yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naar waquduha annaasu wal xijaara day fekk mu am dara yéen ñi gëm yàlla ñépp fexe leen ba bañ a dem sawara waaye fexe leen ba seen kenn dem sawara day fekk kenn nekk fa sawara wi nga xam ne bu doon daamar la fay doxal mooy nit ñi lay lakk ak doj di ko dunde yàlla na ca la góor la am na fu ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxoñ ne ko booy wuti fas yéene samp kër ñeenta ngi ni ñoo xam ne na nga ko tànn kenn yéen ci su dajee si kenn mu gën caa baaxati tunkaxul mar'atu li arba am na koo xam ne góor da koy tànn digal nañ ko mu tànn ndax ci yax sàngam la ay muñkat lañu ay mañu rus lañu benn muy ab yax wala moom mu rafet lool gis nga yax sàngam la bokk bu dee ci wut soxna moom am na solo bu fekkee yar nañ ko yar ba ña ko jiitu woon yaroo ndax léeg-léeg nga gis
garab boo xam ne gii day doon garab bi lool ñor xom neex a jariñoo lool am ca yoo xam ne sànni dong lañ koy def te mu ne garab beneen bokku ci yuxrijul hayya minal mayyiti wa yuxrijul mayyita minal hayy waaye su fekkee yàq bu dañ ba ma ñëwalee yoon lañ ko yàq jar na dikk taat jar na tànn boobu ñaareel ba muy koo xam ne dañ koy seetaan fu mu taxaw dañ koy seetaan kooku yëpp ku ca jot mën na ko musal ci lu bari ndax saa yu bëggee xool keneen xelam dem ca ko kooku it jariñ tuuti waaye yàlla bu mu doon taaru kaani xeer na tax lool xonq coy waaye boo ko tucc tuccalee de ba gis jikko waaye it nee bu dee sama bopp dañoo bari alal jamono du la jariñ dara ndax jële ko fa tax ab dundam wàccal waaye la ñuy jariñ mooy du la sonal mën na la bañ a sonal ci yenn yi saa bu soxlaa bu xelante ne ci yow te bëgg dafa nekk mu dem ci ay boppam ñu jox ko lañ ko jox te kenn du ko yëg mu ñett mu des kenn nag koo xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi tudd moo gën ci ab jullit muy kuñ yar yaru diine te mu koy jëfe nee na kooka boo ca dalee moom luñ la ca laaj dem ndax day gën di baax dem li tax mu mujjee ko nag yàlla rek ko xam waaye ku jàng tuuti ci waxeenu da nga xam ne dafa def taaxirul mutaqaddim daa am taqdim mutaaxir am mooy nga tudd li la gën a ñor ya cay topp de ñu solo dana nga nekk ba wala gën a am solo nga mujj ko tudd ndax doo ci tagal kan tunkaxu al arbaa tunkaxu al mar'atu li arbaa li maaliha wa li xasabiha wa li jamaaliha wa li diiniha fadfar bi daati diin taribat yadaak waaye nag bokk yi di taxoon ma taxaw tuuti ci borom yëf bu réy ba noppi ñu yar ko yarab ay maama wala ku rafet lool ba noppi yor mel ni kaani xeeñ nee nañ ndab lu nekk la ne ci biir rek moom lay xeeñ ñaare te it léeg-léeg nit am ci nit yaakaar lool ndax yax ba ndax xaar ba ndax alal ba mu dem du fekk dara tey yàlla ñu jàpp sa waaye di ka ca teg tànkam dafay gën di bëgg day gën a neex ci moom day gën a mën waaye jigéen ñi nee nañ ko mooy tànnal ki am diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu ak góor ñëwee naa di wax ci sa doom seetal rek bu amee diine am na ñoo xam dañuy dégg ne diw moom lu am diine rek lay may doom bu ñëwee li muy jëkk laaj fu waajukaay ba nekk ndax dama bëgg yeesal njàpp su yeesalee njàpp daal di julli ñaari rakka ci saasi ñu ne ko toogal lekk mu daal di génne ab téere bi jàmm lay jàng am waaye nag yonent bi ñëw diine kese xam nañ caa ndax nit ki di noonu waaye bu teg jikko ma des na ko xam boo ne ko nga dem ba gën a subi wala xaar ma dikk dem yànd soo ñëwee fekk mu dem joxaat ko bés su ñëwatee fekk mu dem la genn kilifa waxoon day daal di ñëw da ko ne daa bëgg ñu jox ko ci digg bi koo ko nekk ca maam ya ba tey ne ko ñun te digg bi daawuñ ci joxe bàyyi ba gàmm ga moom mu ne mënta ne gàmm xalaatu ko sax mu ne ko mënoo ne gàmm mu ne ko mënuma ne gàmm mu ne ko yow loo xam ne bu ñu la ko joxee fii ba àllaaxira bu ngeen bokkee dem aljanna yéen dafay bokk dugg duñ la ko laajaat fay àllaaxira
àllaxira moo gën a sax ku mënta nekk gàmm gi mën na ko mën a muñal ko fii ba àllaxira kon jikko ca daf ca am solo ida xataba ilaykum man tardawna diinahu wa xuluqahu fa zawwijuuhu illa tafcaluuhu takun fitnatun fi l ardi wa fasaadun arid soo ko joxee koo xam ne kii amul jikko ju rafet amul diine dund ko ci atte ngay dëkk ci woote te ngay dëkk day wutul sax ko mujj bolo dara sagal ku dem ca Ihyaa Ulumuddin da nga ca fekk Imaamul Ghazali nee na am na ko ñëwoon ci Xasanul Basri ne ko daa bari ñu ñëw ci doom di ko wax daan di ko bëgg kan la ko ci war a may mu ne ko seetal ko te gën a ragal yàlla mooy ka ca fekk fa yàlla teg rek su fekkee jigéen ji bëgg na ko baax na day gën a baax su fekkee jigéen ji bëgg ko it xool ko def na la man daanam wàcc bëgg na fa mu war a bëgg kon nag bokk yi loolu moo tudd njaboot ci lislaam mooy loo xam ne dana teg ba àgg ca bëgg samp kër ne lislaam moo may def mu ne ko demal tànn ci ñeent ñi kenn waaye su ma la doon tànnal damay tànnal borom am diine te di ko dund waaye dangay jigéen ji ñi lañ wut si mën naa bari ndax koo xam ne ñëpp kenn ku ne mën na ko bàyyi kenn koo xam ne ki ñëpp mën na ko bàyyi moom jëg dem di wuti di ngoro ji ñëpp mën laa bàyyi ko jëgut ñàkkul lu ca rek ca tàgga sa tànn loo nag jigéen ji tànn loo góor gi fi may jeexale nag mooy ñoo mu ne dañuy taxawal bis boo xam ne adduna yépp koy bokk te junj naa léegi adduna boobu lañ ca jublu mooy kuréel bu tuuti bu bari la lool saa bu déggee ci seen biir ñoom ñoo tudd adduna bi ci des yépp dañ cee lang nii rek waaye lu yëngu ñoo bat ñooñu nag ñooy ñëw bëgg ñoo teggiloo li ñu lislaam diggal bëgg faa toog ñoom doo leen di dégg bu fekkee doo ni yéen am na lu ñu jubli ci daw leen foofu ngeen nekk du fa jóge leen fa bu ngeen fa jógee dafa ñëw toog moom te lislaam ko génn moom la suñu borom bi wax wallahu yuridu an yatuba alaykum wa yuridu alladina yattabi'una ash-shahawati an tamilu maylan azima ñaar li bëgg mooy fii ngeen jëm ngeen lajj jàpp wala ngeen toog di xaar bu leen gestu dem leen fa leen lislaam sant fa la aw yi bu nekk bokk yi bu ndee moom ci ménage ay julliti neen góor ak jigéen a war a tolloo fa ci miraas ñoom ñoo gën a xam yàlla góor ak jigéen déedéet bu dañoo war a dox léegi sañ-sañ jigéen su bëggee yar doomam yar ko jigéen ndax jigéen dañ ko yor moom dara xam ne jigéen moom suñ li ko lislaam def kenn defuñu gis nga jigéen jaaree fi ma wax léegi benn fekkee waa ji daa samp kër indi jigéen teg da koy yor bu amee doom ju jigéen dañ koy yor moom doom ju jigéen joojee ba muy dem kër ñu jox ak borom kër muy da ko yor xanaa kon jigéen moom lislaam dafa waaye suñu bëggee gëm ne jigéen ñi dañoo war a def li góor ñi def lépp musiba la am nan lañ leen solo nan lañ leen réeral waaye buñ demee ba ab jullit taxaw wax ne ase moom kañ fasaloon mënu ko fecc waat sangam ñu ne ko feñ te wax kooku moom xanaa bay wut xel ne bu faatu danañ ko jàng lixlaas suñ ko jàngal lixlaas ak léegi mënul nekk koy jàng kon bu koy bis boobu bu ñëwee lu yëngu ya bari nañ xam fa ab jullit di tax lan la ñuy wax famille wala famille junj na ne lim nañ ca nit góor ak jigéen waaye léegi lañuy limaale ca muus wala bëy wala xar wala sax rabu àll la xam ne bii kenn mënut a dëkk ak moom ñu fa koy ko seen dëkk di ko wér ko wala ko ci famille
moo tax ab jullit saa su nekk nay teg tànkam fokk yàlla teg lool te wóor na ko lu ci wéet dana ko sa mbëtt wala yansurukum Allahu man yansur yàlla na nga defal dëgg ak topp te musulu seytaane ak pakkam te déggloo ñu ba fa njàngaleem lislaam ak wooteem dañ ko xamee ak wooteeb keneen ak wooteeb keneen yow lakum wa li saa'iril muslimiin. mbokk yi ginnaaw bi nga xam ne si ne teewlu nañ ki nga xam ne moo di Cheikh Mouhamadou Rafael Mbacké ci kaddu yi am solo yi nga xam ne si ne yëkkati na ko jëmale ko ci xutba bi jëmale ko ci soññe waaye jëmale ko ci am njàng Cheikh Mouhamadou Rafael saa su ne ni ma leen koy waxee dama bëgg saa su ne ñu di ko teewlu ndax lan Cheikh Mouhamadou Rafael day njàngale mu am solo te njàngale mi ngi jàngale amu ci xàjj ak seen ndax képp koo xam ne si ne war naa wax li nga xam ne si ne moo di dëgg rek daf la koy wax kon am njàngaleem dafa am solo goo xam ne si ne ñëpp war nañ ko bàyyi xel waaw képp ku di jullit rek war ngaa bàyyi xel kii nga xam ne Cheikh Mouhamadou Rafael Mbacké kon ñi ngi leen di ñaan saa su ne rek ngeen woy di abonné suñu chaîne bi di Touba Xassida TV di leen ci ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen ginnaaw kàddu yi nga xam ne si ne yëkkati na ko nag wax dëgg yàlla dañ cey jàngee lu bari ndax ginnaaw bi nga xam ne si ne teewlu nañ ko déglu ko daf ñoo amaat yeneen yoo xam ne si ne daf ñu ko jàngalaat am leneen loo xam ne si ne daf ñu ko dolliwaat am leneen loo xam ne si ne dañu ko moytandoo loo waat ndax njàngale moo xam ne si ne dafa am solo tellement que boo koy déglu yow sa bopp rek da ngay xam ne njàngale bi maanaam am solo goo xam ne si ne yow li nga ci mën a jëlee ci sa dund rek ak li nga ci mën a jariñoo ak li nga ci war a mën a moytandiku rek dafa jéggi daga kon ñi ngi ñaan Cheikh Mouhamadou Rafael yàlla na ko sa borom subhanahu wa taala fayal waaye yàlla nañu ko sa borom subhanahu wa taala yi bàyyil ñu ko fi yàggalal ñu ko fi ba nga xam ne si ne bépp kaddu goo xam ne si ne mu ngi ko yëkkati rek ñu mën cee jariñu ginnaaw mbokk mi yow mi nga xam ne si ne déglu nga li nga xam ne si ne moo di kaddu yi Cheikh Mouhamadou Rafael ci njàngale mu am solo mi maa ngi lay ñaan bu fekkente ne kaddu yi amal na la benn loo xam ne si ne apporté na la ko maanaam yokk na ko ci sa dund wala moytuloo na la ko wala jàngal na la ko rek maa ngi lay ñaan nga bindal ma ko ci commentaire yi di sant ñëpp nag di gërëm ñëpp di bañ a guddal rek di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen bu baax a baax ba beneen ajuma incha allah ñu indi leen ak beneen xutba Cheikh Mouhamadou Rafael di la ñaan nag nga abonné tey partagé jërë ngeen def asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. képp koo xam ne yaa ngi seetaan sunu chaîne bi di Touba Xassida TV ñu ngi lay ñaan nga abonné tey bés cloche notification bi ndax lépp luñ dugal rek nga bokk ci ñi ko njëkk a jot.